léegi sama gars yi tey dañuy dem directement ci VAR bi ak Moustapha Dramé. toog naa fii ne la ala gi dégg ismina la sam bu ni mën a ñaan yàlla Ousmane Sonko ba bokk ci élection yi amul mas naa ko wax dañ ko vaar juróon na fa coow lu rëy nag dañ ko vaar mu ne dina ma ko indi fii ngeen seetaan ko benn ñaari bis topp ma jëlee benn affaire Bassirou Diomaye Faye du bokk ci élection présidentielle yi Bassirou Diomaye Faye mii waa Pastef jiital ñëpp di ko estati ne moom mooy nekk candidat Pastef te day gagné yow nga ne du bokk ci élection yi mais dul foo nga tegal ma vaar bi ma waxoon ne su Ousmane Sonko bokkee tuddalee ma xaj yokku naa ko Bassirou Diomaye Faye su bokkee ullal xaj yow seen kër ngeen tuddee ma ko loolu gën a dee ñu seetaan vidéo bële waaw yokkal Pastef képp ku ci mas a bokk Pastef képp ku mas a bokk Pastef Birame Souleye Faye ak Birame Souleye Faye ak El Malick Ndiaye ak Birame Souleye Diop ak Guy Marius Sagna ñëpp ku ci bokk kenn ullal xaj tuddee ma ko maanaam kenn du bokk ci élection yi 2024 képp ku mas a am ak Ousmane Sonko benn xalaax élection présidentielle doo ci bokk te yàlla may dogal man su ma déggee sëñ ci nag Ousmane Sonko mu nekk cinquième président damay xam ne ñu amuñ kilifa barke alquranul karim Sonko du bokk ci élection yi cinquième président du Ousmane Sonko te ñoom ñi wax gën ñu ko bëgg man damaa faale kenn dama ne la Sonko du bokk ci élection présidentielle yi du nekk cinquième président ku ànd ak Sonko sa candidature di jàll kenn du bokk ci ñoom dama tegal vaar bi ñu seetaan ko dellu si waat laa si défi isma ngaan lansam kaamil alquran wala sulmaani yu bu nit mën a jëfandikoo ba fexe Sonko bokk ci élection présidentielle yi mënul ne waa léegi imagine ngeen dem conseil constitutionnel fekk fa ñoo xam ne yàlla leen a baax jub ak dëgg ñu bari yaa ngi koy xalaat. xëy ñu ne Ousmane keroog dana am ñoo xam ne ñu conseil constitutionnel. keroog ngay gis ko leen tànn beeru mama yaay nga xam ne gëj na am ak jamono yi ñoom njool njàng taaxuraan xuli ma lépp a génn keroog ay waay yàlla na ko yàlla def réew mi looloo tere réew mi neex ah billaay xoolal ñëpp digg xam nga luy xew ñëppay féex sécurité publique bi ñëppay féex xoolal sécurité bi ni ñu leen def ci mbedd mi ni ñu sonne kilifa yi dañ leen di mobiliser. sonal leen te dara xewul imaginez c'est-à-dire les gens vont souffler ataaya ji dana saf suukar dana normal est-ce que xam nga ataaya bi lekk yi dara normal lu fi mu ne ndax psychose stress boo dee lekk sax da ngay kii da ngay jékki-jékki sa téléphone kar mauvaise nouvelle mar day si mauvaise nouvelle yi tegloo lépp nag ca kaw la jóge moo tax saa yi non loolu la waaw yaa koy dund instant bi. moo tax loolu waaye yàlla na ko yàlla def waay yàlla na yàlla def loolu waay xulil yàlla na ko yàlla def kon loolu rek moo téye réew mi. lii téye yàlla na ko yàlla def mu gën xulil conseil constitutionnel ñu doxee liste Ousmane Sonko xulil nu la lii ràng réew mi neex tama ji jolli rang gi ndang xulil mu war a génn. bëng tool ak ndeer ak la sa des wala campagne. noonu mbay day génn fay ak ña ca des ñu ni mel xulil ñëpp génn réew mi neex concert yi neex football bi neex lépp neex yaakaar parce que dafay tombé ñu ngi ci cadre bi aussi. lamb ji bu ñu yàq lamb ji waay sama xel ñaaw na sama xel ñaaw na lay la amoon na fi waaw yaakaar naa ko de amoon na fi Bécaye li nga wax dëgg la amoon na fi sama xel ñaaw na ay waay bu ñu yàq lamb ji waay ragal naa ni ay waay bu ñu yàq lamb ji xam naa li may wax. kii fu mu nekk yow mu ngi ñaan kii di Bassirou ak Ousmane Sonko bu si kenn boobu mais yàlla baax na fii ba 2024 maa ngi jéem a miinante xaj yi tuuti damay def benn vidéo xaj yi incha allah fii 2024 yàlla ñu yàlla may tal ak fekkee ak vaar yi tamit day gën a continuer ngeen di gën a abonné ñuy gën a dem.